asalaamaaleykum yéen waa Njaan Parba man Dembaram Ndiaye maa ñëwaat ci yóbbulu ngoon si tey jii nag ci kër yi laa dugg li tax may wax loolu mooy dafa am ñaari couple muy ñaari ay ajuwaay dencante kenn ki nekk ak soxnaam kenn ki tim nekk ak soxnaam waaye nag ñu taqaloo kër waaye day couple bi njëkk bi moom ci xeex ak xuloo ak atte rek la dëkkandoo yi dëkk keneen ki nag wax dëgg yàlla jàmm ju béy moo am këram ba jaaxal ñëpp ñu doon xuloo di xeex toog ba benn bés boroom kër gi woo soxnam si na ko ñun li ñu nekkee war nañ ko seetaat de kii ñu dëkkandoog taqaloog moom kër kenn musu leen a dégg jàmm rek am seen kër ñun nag foo ñu fekk ñu ngi biicoo ko mbaaloo rek bés bu nekk nit ñi ñëw di àtt si te ñëw seetaat suñu bopp mun ko nijaay jot nañu seetaat suñu bopp waaye man ne li ma la digal mooy comme que ñii dañoo taxaloog ñoom kër te ñoom mosuñoo xeex mosuñoo xuloo mosuñoo werante te nga seet pexe xool ni ñuy dëkkee ba xam boroom kër gi na ko baax na daal di xëy rek ñëw ci fenêtre ñi nga xam ne ñi yàlla dafa def ñu am jàmm nekk ci jàmm mu taxaw ci fenêtre bi di leen seetaan jékki-jékki gis ne daal boroom kër gi ci boppam moom talu dara lu may nekk ci biir kër gi di liir wala muy seetaan télé wala muy jàng alxuraan wala mu nekk daal ci fi boppam soxnaam sayit foo ko fekk mi ngi ci waañ wi ma ngay bale ma ngay raxas ma ngay liggéeyu jigéen mu toog rek ci fenêtre bi rek di leen seetaan jékki-jékki boroom kër gi jóg xaw ma lu mu doon def daal di dem ci waañ ba ci wanag wi plutôt daal di toj ab kaas bi kaas bi tojee mu jóg moom boroom kër gi de moo toj kaas bi de parce que teyu ko waaye jóg na di for verre yi benn par benn di ko dugal ci benn sachet bu nekk à côté naka la ko jabar ji yéeg moom it daal di génn ci waañ wi ñëw na ko nijaay bay li ngay for bayal ma for ko mu ne ko déedéet man maa teeluwul daal di fil kaas bi mu toj jigéen gi ne ko déedéet soxnaam si ne ko déedéet man maa teg kaas bi fu mu ko wartoon a teg moo tax nga toj ko waaye wallaay bu mu ko tegoon foo xam ne fii doo ko romb kon doo ko toj ñoom ñaar ñu for toj di dugal ci sachet bu ndaw dem yóbbu ci poubelle bi waa ji di xool acte yi ba yàgg mu dem ci këram bi mu demee ci këram na ko kaay woo soxnaam na ko kaay gis nga ñun ñii lu nekk di yoon ñun ñii li nekk ndekk di yoon ñee daal la ma seetlu ñuy def buñ ko defee am jàmm moom daal ba kaas ba tojee expliquer que lépp nu mu demee mun na ko mun na ko waaw mun na ko xam kon ñun ñi lu nekk du dëgg de mun na ko du dëgg nan jéem a roy ñii te roy bi yëpp it kat dara lu may ku nekk bañ a taxaw na man maa ne ci dëgg bañ a dëgër bopp ay nit bu nekkee ku néewul ci dëgg na d'accord na moom moo néewul ci dëgg waaye mel ni ku ma xamul rek boo nekk ci dëgg lànk ne man maa nekk ci dëgg sa jabar bu nekk ci dëgg nga ne ko nekkoo ci dëgg man maa nekk ci dëgg kër ga du mën a baax ay nit bu nekkee dañuy muñalante ku nekk ci dëgg xam ne yaa ne ci dëgg ku nekk ci safaan bi it nangul ko sa moroom ngeen ànd kër gi na béy lu rek laa indi woon ci yóbbal ku ci nekk nag moo xam ne nu mu koy gisee asalaamaaleykum wa rahmatullah